أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. mbokk yi tedd yi ginnaaw bu nu sant yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyub lislaam jàmm yàlla ak yërmande ak barkeem yàlla na ko yàlla dolli sotti suñu kaw. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mokhtar Dioum ngeen gën koo xam ci Njaga Dioum di taalibi Serigne Makhtar Sylla imam ñu gën koo xam ci Serigne Njaga Sylla dellu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën ko fe yàggal lool te mu ànd ak wér waaye ñaan googu ñoo ngi koy ñaanal Serigne Makhtar Sylla di ko ñaanal képp kuy déglu suñu kaddu. kon mbokk yi ñu ngi woon ci xasida wala qad karramna bani aadam. sëriñ bi nag day taalif xaraf bu noppee tegaat ci keneen xaraf bi ci topp léegi nag xaraf bu ci nekk bu koy taalif day mel ni da lay firiwaaleel xasida gi nga gën koo déggaale nga gën a déggaale aaya bi. xam nga bi mu tàmbalee wajjahtu wajhi liman takrimahu baana kon waaw ga la jëloon bi mu ñëwee ca laam nga mu ne lillahi shukri fi shahri rabiha huna ala ibtidaa alladi lixtaara qurbana. léegi wala qad aqbala al xayru mimman la sharika la fi l mulki walhamdi israaran wa i'laana. wala qad daaga mu def daawtu barra rahiman ni'ma karramana fi l barri wal bahri ni'ma allahu mawlaana. léegi kaaf ga wala qad karra kawin bi kun liya fi dhal yawmi tawsi'atan hatta uqima li diinillahi arkaana. ra wala qad karra ra ñaari ra lay am ndax wala qad karra dafa am shadda ci raagi kon day baamtu ñaari raagu njëkk gi mu ne rabbaytani faltahab lil aama ya samadi idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana. dégg nga de idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana. léegi ñaareelu raagi nag mu ne rabbaytani ba'da itaamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin isjontu sadyaana. léegi nag wala qad karram miim ga makkattani ba'da dayqin suqtali xulalan wasi'an ba'da ma qad tughyaana. léegi naaga wala qad karramna naajaytuka al yawma yaa man amsi karramana naajaytuka al yawma yaa man amsi karramani wa suqta lil yawma iqaanan wa burhaana. léegi nag mu ñëw ci wala qad karramna xam nga naagi alifu xëcc isrif quluban nasara ya qadiru ila nasiri warud liya man qad assa awhaana. wala qad karramna bani léegi baaf ga bi kawnikal waaxidal qahaari munfaridan li qahar idaana ala bushraya idmaana. léegi nag comme bani nuun ga ci topp na baxtani am si tambihan ara ajaban antal badiu alladi maadaala rahmaana. léegi bani yaaga ko ci bani aadam yaagi nuun ga di jeexee yasartali am si hablil yawma tawsi'atan biha ulaadimu ma tordaahu ixsaana. léegi aadam mu ñu war a ñëw ci aadam a alif hamza gi ko xëcc hamza alif moo ko xëcc kon hamza gi lay wax a waytani ba'da ma daqal fuaadu aza fa sarmadan li yarut jinnan wa insana. léegi alif gi xëcc hamza gi aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin liman gadawtu lahu ka'ban wa hassana. léegi adama daal gi daa midaadi qoda xaaji li xidmati man tabshiruhu daral aada insana. léegi foofu lan yemoon mu di tolloog numéro 4 ci page 4. léegi nag tey ñu jël page 5 mu war a tàmbalee nag bi mu waxee ne ci aadama daal gi ñu war a jël tey miim gi. kon fi ñu jowoon a jël ci daal gi mooy bimu ne sama daaji woo na ma ci sama fajuk aajo te fajuk aajo googu mooy lan mooy liggéeyal ki nga xam ne bégal ko di ko tagg di ko kañ di ko bàkk moo mu fàttaloo loru noon yi. léegi nag mel ni dañ ñu ko kooku mooy kan loolu mooy numéro 5 bi kooku mooy kan mooy page 5 bi waa kooku mooy kan kooku nag la war a wax tey mu ne muhammadin ndeysaan. kon kooku nag lañ war a jàng tey bindu tey bi kon foofu lañ war a tàmbalee mbokk yi kon ñu ñëw ci kon incha allah ngeen ci ànd ak seen mbokk Njaga Dioum. sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi tedd yi
ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom gën ko fa yàggal lool te mu gën di ànd ak wér waaye ñaan googu ñi ngi koy ñaanal Cheikh Makhtar Sylla imam ñu gën koo xam ci Serigne Ndiaga Sylla ñaan googu tamit ñu ngi koy ñaanal képp ku ñu dégg suñu kàddu ñaan sun borom gën ñoo sàmm ñun ñëpp rek ñi ngi woon ci xasida wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila tey nag ñu ngi war ñëw ci 5e partie bi ci 4e partie bi korog bi ñuy wàcce suñu kàddu ñi ngi yemoon ci lii jud bi rizqin halalin tayyibin wa qini ma lastatadahu israran wa i'lana mbokk yi tey nag ñu war a jël ci tàmbale ci naajaytu barran rahiman mughniyan wa lahu amri ufawwidu arju nasrahu lana ci page 6 lay nekk ci xaside gi ñu tim mbokk yi su ko defee sëriñ bi ci xaside gi comme niñ ko waxee woon rek xaraf bu mu jël bu noppee jël beneen xaraf ba ca topp ñu ngi yemoon nag ci wa xamal la ñamoon ñu war a jël naa gi wa xamal naa hum lañ war a jël tey wa xamal naa hum fil barri fi gi foofu la ñu yem tey incha allah léegi wa xamal naa gi mu ne naajaytu barran rahiman mughniyan wa lahu amri ufawwidu arju nasrahu lana xam nga waxoon na daawtu maa ngi woo barran yàlla mi aji baax maa ngi koy woo day mel ni kon tey woote bi nag léegi ñu ngi déyante fi mu toll nii mu ne naajaytu maa ngi déyanteeg barran yàlla mi aji baax maa ngi déewanteeg moom doon naa ko woo ca la jiitu woon xam nga loolu la waxoon ca bayit bu njëkk ba bayit bu léegi bi nag mu ne ñi ngi déyante rahiman moom mi aji yërmande moom mi borom yërmande ëllëg yomal xiyaam tam koy jagleel ñam ko soob ña ko soob rek lay yërëm mughniyan moom mi aji doylu ba soxlaalul kenn yo kon ñetti tur yooyu yëpp dafa aju ci sunu borom nee na mi ngi déyanteeg moom sunu borom lahu ñeel na ko nag la muy bëgg a wax waaw gi ngay jël nag ne wa ufawidu maa ngi koy jàmbat wala maa ngi koy béral amri sama mbir maa ngi koy béral sama mbir arju ma yaakaar nasruhu ndimbalam Allah na léegi nii nag waaw maa ngi koy béral samay mbir tama yaakaar nag ndimbalam léegi nii fa saase rek waaw kon ne fii muy waxee moom moog boromam rek ñoo ko xam waaye ñun taalibe ak mbokkam liñ ci mën a jariñu daal mooy sëriñ bi fi mu nekkoon ku fa nekkoon da nga tal leneen lu lii mu tal léegi nag su ko defee comme loolu la wax moog diggante moog boromam nee na mi ngi dee ak boromam yàlla mi aji baax di aji yërëme la yomal xiyam ña ko sopp moom mi aji doylu te loolu lépp nag moo ko moom lii tur yëpp moo ko moom lii may bëgg a wax tamit moo ko moom mooy lan maa ngi koy biral samay mbir di yaakaar ndimbalam léegi nag pasaasi ashkur shukuriya wasi'a li huna wa gadan ya wasi'an mughniyan ma zala dayyaana mu ne ushkur yàlla nga sant shukuriya samay cant sama reconnaissance yi ma def jëme ko ci yow daal di yëg yi nga ma defal ci xéewal yu yaatu yi nga ma defal ak fi nga ma féete yàlla nga ko gërëm wasi'a ta nga yaatal lii ñeel ma wasi'a lii ta nga yaatalal xéewal yi gën koo yaatal ba ñi ma sopp ak ñi ma bëgg ak sama taalibe yeeg ñi am kóllëre man ñëpp ñuy xacci xonaa fii waxadan ak ëllëg xonaa tey fii ñuy dund waxadan ak ëllëg yowmal xiyaam yaa waasi'an yow mi aji yaatale mi nga xam ne loo yaatu mu yaatu loo yaatal mu yaatu mughniyan di aji woomal
di aji koomal goo xam ne sa woomal gi yegg na ba soxlaloo kenn dara mazala mosoo deñ tamit day yaanaa di fayaakoon waaw ku la defal lu baax nga fay ko lu ëpp lam def ndax yow yu baax rek nga bari leen te du jeex kon nag yàlla nga gërëm sama cant yi may sant te nga yaatalal xéewal yi ba ñi ne sama ginnaaw yëpp xaj ci tey ak ëllëg yow mi aji yaatal yow mi aji doyloo te mosoo deñ di fayaakoon léegi mu ne ko habli bi kaw ni ka wahaban munaaya maan xatta akuna bi ma il ghaybi rayyaana mu ne habli yàlla nga ma may bi kaw ni ka ci sa nekk gi nga nekk yow yàlla wahaban di mayaakoon yow mi nga xam ne maye rek mooy sa mbir li nga yore du jeex te soxla woo ci dara te ku la ñaanoon nga mere ko allahu akbar kon maa ngi lay ñaan ci nekk gi nga nekk lool nag mu naa ay xéewal maan nga boole ñu ko nag ndeysaan maan boole seen xéewal yëpp rek wala xéewal yëpp rek nga may ñu ko la ñu ànd koog ñun ñëpp rek ñi topp sama ginnaaw ñëpp daal xataa akuna ba may nekk rek ba may nekk xataa jusqu'à ba koroog xataa akuna ba may nekk rek bi ma il ghaybi nga may nandal ci ndoxu kumpa rayaana ma ci mandi ma ci naan xataa akuna ba may nekk rayaana di naan di mandi bi ma il ghaybi ci ndoxu kumpa ndoxi sunu borom yooyu nga xam ne borom daraja yu kawe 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 la ci nandal ah ndoxi leeri suñu borom yi kumpa yi sunu borom yi nga xam ne kum ko ci nandal rek dara du la umpati wala boog dina bëri lum la xamal loo xam ne du ñëpp koy xam léegi nag ba koroog nag may ma daal may ma say may ma may yu yaatoo yaatu ci nekk gi nga nekk di mën a maye lu ne may ma ay xéwal yu daj këpp rek ba koroog may ne rek di naan ci ndoxum kumpa nag buñ ko waxee xam nga waxoon na ne sunu borom du xamale kumpa lu ña ko soob ci jaamam yu baax yi yu sell yi loolu nag kon ab taxawaay la wala ñum ko jagleel lay doon lum ko soob rek ñoom la ko ca soob rek la leen di xamal kon am na ñenn ñu muy xamal leen li ca seen dëgëreeg baax ak seen dëgëreeg sell seen dëgëreeg jege seen borom yàlla nandal leen ci leeru kumpa yi ñu xam ci léegi nag mu ne borom bi kon may ma ci nekk gi nga nekk di mayaakoon daal xéwal yu yaatu ba may nekk rek di mandi ci ndoxu kumpa bi makin wa wasi' wa muksi caal bi taw siatin kay laylatil qadri ahyaanan fa ahyaana makin yàlla nga dëgëral makin yàlla nga jàppandal wa wasi' ta nga yaatal baatu yaatal nag bu ko waxee rek mooy mi ngi xalaat ñi ne ci ginnaawam mi ngi bàyyi wala xel ñi nga xam ne dañ leen tudd di ko tudd waaw léegi mu yaatal xéwali ba ñooñu yëg ci bu baax a baax man mi wax ak yéen ñi may dégloo te ñoo ngi koy yëg wax dëgg yàlla ñoo ngi yëg xéwalu sëriñ bi waaw loolu la ñaan boromam mais makkin na nga jàppandal océan ta nga dolli xéwal yi nag ta nga dolli ko ba mu yaatu wajaxal ta nga def mukk si sama nekkuwaay bii ma nekk ci mbaar mii ñu ma teg mbaar booba ma nga lambar na ñu wéetal ko foofu mu nekk foofu ci ay île nekk bu tumuranke waaye nag du deñ di xalam boromam ba sunu sang bu baax boobu sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam fekk na ko foofu ca barab boobu ca lambar na nee nañ bi ñuy taalif bayit bii sax maam Cheikh Anta fekke na ko waaw nga xam ne bayit bii nii fii ma toll nii mu ne ko waccaxal yàlla nga ñu defal mukk si suñu nekkuwaay bi taw siatan mu yaatu lool nuru na lu xat waaye nga yaatal ko yow yàlla suñu borom nga defal ñu suñu nekkuwaay bii ñu nekk fii daal mu yaatu ci ñun lool ban man fee def ni nga ko bëggee rek ñu defalee la ko noonu su ko defee loolu nag dañuy dugalaale wala taalibe yi nga xam ne fu ñu nekk rek day yaatu ci ñoom ba ñu mën a def liñ bëgg a def ci jaamu yàlla waaw gis nga kër Sëñ Tuubaa yi niñ baree bitim réew fañ ko sénte wutoon fa lay gën a yaatooyee sax ba ñu mën fa gën a mën a jaamu sun borom
gën faa mën a dundal lislaam su ko defee mu tekki ne ka laylatul qadri ba mel ni guddig laylatul qadar axyaanan mu menee noonu rek axyaanan yenn saa yi ñëw mel noonu fa axyaana ñu koy dundalee noonu taalibe yi di ko dundalee noonu ak ñu topp ci ginnaaw ñëpp rek ndax guddig laylatul qadar moom guddi xéewal la guddi sàkku ñaan la guddi def lu baax la guddi gu nu xemem la ci góorgóorlu léegi nag mu ñaan nag sunu borom def wàccuwaayam wi mu yaatoo noonu ba nit ñi xemem di ci jaamu yàlla di fa def lu baax rek bayit bi ni yam tey mu ne fii kaj'alil muksa saafanin bila zalalin wa kammilan biya ahyaanan fa ahyaana fii ka ci yow yàlla ijaal yàlla nga defal al muksa nekkuwaay bi ñu nekk za fan yin lépp ñu dugal ko ci yow lépp mu nga xam ne dara du ci des dara lépp ñu jox la ko rek ijaal yàlla nga def al muksa nekkuwaay bi fii ka mu ñëw ci yow za fan yin ba jeex tàkk lépp rek ñu jox la ko waaw nga xam ne lépp daal ci loo gërëm rek lañ fiy def kër sëñ Tuubaa yi ñaata kër sëñ Tuubaa ngay dégg yoo xam ne lañ fay def mooy ay jaamu yàlla rek lañ fay def waaw mooy ñaanam kaw kon yàlla nga def suñu nekk waaye yii ñu nekk daal lépp rek ñu dugal ko ci yow bilazal lin te mu bañ a am benn tarxiis wa kamilan te yàlla nga matal nag biyee ci ñun yàlla nga matalee ci ñun yaanan jëfi fa yaana jëfi gaa yu baax ya seeni jëf na mu gën a baaxee yàlla nga ko mottalee ci ñun ndax bari waa nit yàlla yoo xam ne amoon na luñ nisaroon ci def ko ci yoonu yàlla jotuñu ko yeggale mu ne ko yooyu yëpp yàlla nga ko mottalee ci ñun ndeysaan yàlla nga ko mottalee ci ñun ak suñu nit daal ñi nga xam dañoo ne ci ñun daal ñu mottalee jëfi nit yu baax yi ñu sumboon lépp daal ñu mottale ko ñun ñii kon mbokk yi ñu ngi yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon incha allah lu ci jub suñu borom la bàyyeekoo lu ci doon noonu ngeen xam ne mbokk taale bu doon góorgóorlu la ngir ñu gën a xërtalu ci xaside sëriñ bi gën koo bëgg di ko gën a teewlu seen mbokk Ndiaga Dioum lu ci jub suñu borom la bàyyeekoo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.